xam nga dañ ni booy doxaan jigéen bu la nobul da ngay yàq sa alal yàq sa crédibilité yàq sa xol waaye tamit boo nanguwul li yàlla dogal ci nit da ngay yàq sa alal yàq sa crédibilité yàq sa xol xam nga Bougane du nangu mukk li yàlla dogal ci Ousmane Sonko conférence de presse bi Bougane ku ñàkk jom la quoi bi ngi def allusion nee na moom dafa xam teraanga peut-être xaw ma Sonko lay waxal wala Diomaye parce que tuddul tur nee na man bokkuma ak ñi nga xam ne dañuy dem di nuyoo xalif général ay 250 000 wala 200 000 xam nga xalif général mën nga ñëw nuyoo ko sax 5000 am na ñu koy nuyoo sax 1000 francs am na ñoo xam ni dinañ sax nuyoo xalif général téeméer ça dépend si nit ki li mu am. xam nga Ousmane Sonko su demee ci xalif général nuyoo ko 250 000 loolu amul solo xam nga lan moo am solo xalif général li mu jiite ci dëkk boobu état def fa lam fa war a def et puis dafay confirmer li ñuy wax ci ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ni amuñu xaalis. Dans l'histoire c'est pour la première fois ci Sénégal ñu xam salaire du président de la République 4 800 000 ñu xam salaire du premier ministre 4 300 000 te Bougane lii dafay firndeel ni yow suñ la dénkoon réew mi da ngay ànd ak mbay peex di puuk réew di yàq alalu askan wi Bougane yow da nga bëgg gros dos Bougane nit ku bëgg wanewu la Bougane nit ku mën a puuk réew la maanaam Bougane du def dara si naturel maanaam nit koo xam ne tu n'es pas simple xam nga lépp looy def rek ngistal nga ciy def Bougane te gis nga li gën a bon te Ousmane Sonko sax wax na ko ci mitinu Bakel bi yow Bougane da ngay politiser maanaam souffrance su askan wi maanaam njàqare askan wi bu nekkee ci détresse ak ci ay problème yow da ngay politiser loolu lépp rek ndax sa faux type nga fii nga dem accident wu cyclo bi nga dugg ci carcasse oto bi naan photo ma pour ñu photo la ci jeunes yi dee woon Mbour nan nga def nga ñëw di politiser affaire bi tiim néew yi non Bougane yu baaxoo bi mujj muy Bakel yor say eau de javel xam nga ni da ngay dem di politiser loo xam ne catastrophe naturelle la état première intervention bi mu fi def rek 8 milliards la te day décaisser plus de 40 milliards pour def ko ci loolu lépp nga jàpp askan wi di leen foowee ñoo ngi sant yàlla ba yow parrainage sax mënoo ko woon am ci réew mi waxuma la ak président de la république non baaxoo Bougane xam nga léegi nag gis naa ci conférence de presse bi tamit wax dëgg yàlla nga xas ànd sàmm jikko yi nga leen ànd sàmm sa bopp da nga leen xas ba pare nga ñëw ci patriote yi nga xamante ni ñoo bëgg Ousmane Sonko seen xol Ousmane Sonko nee na kuy saaga sax bokkoo ci man nga taxaw ni leen ay mouton yu topp Ousmane Sonko loolu la wax ci conférence de presse bi te loolu nag wax dëgg yàlla dinañ fayu te fayu bi kañ la le 17 novembre bii gars yi Bougane daf leen xas xam nga yow dañu la génnal nga def caravane ngay def ay conférence de presse génnal ci mbedd mi nga def comme Ousmane Sonko nga natt sa bopp looloo gën nee nga campagne baa ngi soo ko door génnal ci mbedd mi ñu sonkoriser la li tax nga toog yow di def conférence de presse te nanguwoo sax ku la poser question. Bougane Ousmane Sonko du sa morom du sa mappandoo Ousmane Sonko lépp lu muy def naturellement la koy defee yow da ngay toog sa kër yor sa téléphone di envoyer message say chroniqueur naan leen waxe leen nii ak defe leen nii recrutement yi nga mujj def yépp ci sa média koy defal contrat da nga naan kaan contrat bi saaga Ousmane Sonko daf ci bokk Bougane xamal sa bopp lu da nga doon xëcc pour dem prison gis nga yàlla ni mu la nattoo sànni la Tamba loo foogawul woon parce que sóoraale woo woon Tamba gis nga la nga fa daj Tamba nag la mu am la jox xam nga chambre boo xam ni 48 personnes fa ne yow yaa génn sax di wax souffrance ba nga fa nekk woon boo maytul nag fa nga jëmaat ndax yow nee nga da ngay porter plainte ministre de l'intérieur ak gendarmerie foofu nag ngay teerale dama bëgg bu leen porter plainte ba ngeen dem ak si moom ci yoon na ngeen ko def contre plainte su ko defee mu dem ci kaso bi Bougane yow fa nga jëm sax xamagoo ko bañ Ousmane Sonko dina la jaral lu ne ñun ñoo tay bëgg Ousmane Sonko askan wi ñoo tay joxunu la bopp bëggunu la parce que da nga soof fa nga jëm da ngay mbëkki miir bi. joxe hélas.